El Hadj Cheikh Bou Diop juddoo ci Ndiassane ci atub 1970 di doom ci Adja Marème Diop ak Papa Medoune Diop ci jamonoy ndaw la tàmbali di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko waajuram bu góor daan defee. gannaaw doomu jullit gi mu doon El Hadj Cheikh Bou Diop jàngee alxuraan fii ci Ndiassane ci Serigne Bekay Samaké ci jamonoy ndaw la tàmbali di jàng wëy ci ki ñuy wax Bekay Babou noonee lay dooree ci yoon woowee ba tey jii nag ñu daal di koy dalal rekk ci sunu émission bi ñu duppee daaray Cheikh Bou Mouhamed Kounta mu war ñu waxtaanal ci ñett ponk bokk na ci hymne nationalu kër gi, ñaareel bi di juróom ak Kounta, ñetteel bi li ci ngénte li. kon nag El Hadj Cheikh Bou Diop ñu bàyyi la nga nuyoo. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين منور الأبصار العارفين بنور المعرفة واليقين وجاذب أزمة الأسرار المحققين بجذبات القرب والتمكين فاتح أحفال الحلوب الموحدين بفاتحة التوحيد والفتح المبين الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين اللهم صل على من لا تتناهى مفاقره ومضاياه الذي إذا تكلم أروي كالنور يحرج من بين ثناياه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا شيخ أبي محمد ابن الشيخ سيدي محمد ابن الشيخ سيدي بكاي الكونتي mbokki Sénégal mbokki diaspora bi àddina wërngal këpp yéen ñiy safoo suñu télévision yi janoog ñun te lépp di wax ci Njaasaan te lépp di wane taaru Njaasaan lépp di wane ngénte li maa ngi jàkkaarloog presse bu baax bi gannaaw ba ma dégloo seen présentation bu mucc ayib bi ci ni ngeen ma présenté te matewu ma ko sax waaye yéen matal ngeen sëkk waaye mu nekk soññe ci ñun maa ngi ñëw tey nekk nag ci daare Cheikh Bou Mouhamed Kounta fas yéene def sama kéemtalay kàttan ci tontu seeni question yi ngeen xamante ni moom ngeen ma laaj di leen déglu ci laaj ak tontu ci liñ ci xam gannaaw bi ma dégloo sa premier laaj mooy yaa ngi ma wax ni lan moo tax kër gi lu nuy ubbi ko seen ibn liñ leen xàmmee nekk subhanallah waaw laaj bu mën a yaatu laaj la boo xam ni xajul ci bis xajul ci semaine xajul ci weer xajul sax ci dundu nit su fekkoon doon nañ ko détaillé ndax imam Ali karamallahu wajhahu nee na baa bi njëkk ci bismillahi rahmani rahim bu ñu ma mayoon ma tafsir ko dinaa ci sëf ay gëléem te imam Ali kenn la ci kàngami tariqa bi danaa ci ñëw waaye lu tax xëy na ñëpp a ngi wax subhanallah ñëpp a ngi wax njariñam waaye ñun du sunu dayoo ki ñu ko jox la mooy Cheikh Sidil Amin ibn Cheikh Abi Mouhamed moom moo fekkoon ñu jaaxle lool ci jamono mu woote benn bis ni ñëw leen ma jox leen ngànnaay ñu defe ni jaasi la leen di jox mbaa paaka mbaa fital mu ni lu ngeen di ubbeeti dee leen ko ubbee subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah loola njariñ yi ci nekk li ci ñëw ci wàllu aqadis dafa bari waaye nag alquran mooy sunu dalil ñun ñëpp yàlla wax ni loo gis mi ngi sàbbal yàlla loo gis mi ngi sàbbal yàlla mu daat ni waaye faiblesse u doomu aadama moo tax doo mën a dégg dañu nekk insan daif moo tax du ñëpp a ko mën a dégg moo tax keroog ba ñuy wax ni bokk na ci mujiza rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni suuf si dafa sàbbal ci kaw ay loxo Mutawalli Sha'rawi daal di wax ni loola du kéemaan ñu ni ko mu ni waaw mu jaaxal borom xam-xam yi ñu ciy discuter ñu ni ko lu tax ak fan nga teg sa wax jooju mu ni pepp suuf yi ni muy sàbbale ci loxo rasulullahi mais noonu lay sàbbalee ci loxo Abu Jahlin ñu ni ko kon lan mooy mu'jiza bi mu ni dégg gi ko yonent bi dégg kon
kon subhanallah na mu mel yàlla rek moo ko xam ndax moom lañ tudd ak sellam ngeen baal ma ndax yàlla la ñuy tudd ak sellam yàlla dinu dimbali nag ba nu am chance bu toll ni Cheikh Sidy Lamine jox ñu ko léppi kër gi moom la ñu koy ubbee loo bëgg mu barkeel moom nga koy ubbee te fu mu xas jib dàq na lépp loo xamante ni daf koy ragal baatu subhanallah fu ñuy dem yëg ngeen ni moom la ñuy ubbee waaye njariñ yi soo ko doon xool par étape nañu xool lan lay jariñ tàggkatu yonent bi ci boppam xam nga tàgg yonent bi jaamu yàlla la ibada la mais maa ngi wax di ko laye biir di ko def nasiha pour képp kuy tàgg yonent bi te bokk ci ahlul kunti soo mënee ak soo mënul su fekkente ni yaa ngi saxoo foo dem ubbee subhanallah te gëm ko jataay boo nekk doo fa am gàcce kooku ci njariñi biir yeeg biti la bokk moo tax ma koy wax mu nekk loo xamante ni ab jaam dafa war a sant la in shakartum la azidannakum yàlla ni bu ngeen santee ma dolli leen xoolal jamono ba Cheikh Sidy Lamine di wax loolu léegi foo wër internet xam nga dëkk bu ubbeeku la mais foo wër ci àddina léegi di nga dégg ñu ngi wax waxu subhanallah waa kañ la ko Cheikh Sidy Lamine waxoon ak kañ la ñu toll ci jamono bi àddina yépp di partager baat bi di wax njariñ yi li ci sallallahu alayhi wa sallam wax waaye li ci alquran wax ñeenti siixa la am yàlla nee na subhaana sunu borom nee na sabbaha sunu borom nee na yusabbihu sunu borom nee na sabbisma rabbika al aala kon nag subhanallah mooy lu dul jeex lii nga xamante ni dañ ko cee jël nag dafa nekk xalilun min kasir defe naa ni dinañ ci mën a jàppandi pour ñu xam ni daal baat la boo xam ni kilifaa ko joxe waaye baat la bu am cosaan ci alquran baat la bu am cosaan ci sunna am cëslaay ci alquran am cëslaay ci sunna waaye mën a dimbali nit lool bu ko defee maa ngi koy digal képp kuy tagg yonent bi su ko mënee na koy sikkar képp ku bokk ci kër gi nag yow farata la ci yow kër gi sax kër yàlla la képp kuy jullit ci nga bokk ndax borom kër gi nee na man qaala laa ilaha illa allah fa kun lahu awnan bila istihzan waaye su fekkente ni kenn ku nekk am na ci kër gu muy yeewoo yow mi yeewoo ci kër Cheikh bu Mouhamad Kunta laa lay wax ma ni li farata la ci yow keneen ku mu doon te nga dégg sama wax ji maa ngi lay wax nga ñam ko seet baat boobu day képp ku ci sax di nga gis njariñam mënuma cee sori tàmm baat bi maa ngi waxtaan waaye fu ma accès dina ko tudd subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah subhanallahi alazim la ilaha illallah subhanallahi wa bihamdihi la ilaha illallah hasbunallah wa ni'mal wakil la ilaha illallah ni'mal mawla wa ni'man nasir la ilaha illallah anta malikul jabbar la ilaha illallah mu ngoog kon nag dawaayir yi kon yéen waa jamaa bi kon képp ku yaakaar kër gi kay leen ñu àndandoog sëriñ bi xalifa cheikh bu Mouhamad Kunta xalifa maam cheikh bu Naama xalifa cheikh Sidil Muxtaarul Kuntiyu xalifa cheikh Sidi Abdul Qadir Jeylaani xalifa rasulullahi fil ard ñun ñëpp nañ leen àndandoo sikkar subhanallah àndandoo dem ca tànt ba fekk fa sëriñ Ndiassane moo may indi ci sa ñaareelu question lu tax juróom juboo kër gi lu tax juróom juboo daaray cheikh bu Mouhamad sëriñ bi maa ngi lay jox suma tontu ni la juróom dafa bari secret bàyyil sa xel ni
l'islam li ko fondement juróom la seede ni yàllay buur te moo yónni yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taxawal julli woor weeru koor génne azaka xajju baytillahi al haram waaw l'islam julli juróom yi ñuy julli yo naa ni juróom la juróom ba tey ak kër gi yow mi qaadir sa wird li koy ubbi su fekkente ni am nga izna soo xëyee suba si ak la koy tëj juróomi xëy la weeruma sunu secret waaye lii mooy ubbi wirdu qaadir laa ilaha illa allah tunfi nifaq laa ilaha illa allah tuzillu shiqaq laa ilaha illa allah taxrifu saba tibaq laa ilaha illa allah tudi uzulumati layali lmiqaq laa ilaha illa allah sibaq sibaq juróom kunta juróomi dëkkam yi gën a siiw juróom la neema ndànk ndeer sanc buuna guyetti shérif njaasa nga dem Saalum cheikh bu Mohamed Kunta maam cheikh bu Naama seen njaboot ga fa nekk ca Saalum juróomi dëkk la bu la neexee Kamataan Latmenge Cariak Dagga Yundum Kër Maamur Lo nga ñëw maag yow ba tey ci juróom borom Njaasaan maamam yu tedd yi ak njabootam lépp dafa tënku ci juróom muy juróomi bekkaay yi nga xamante ni ñoo nekk ci ahlul kuntiyu te kenn du leen fàtte ki ci njëkk moo njëkk a tudd bekkaay mooy cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay mi ngi tudd Sidi Muhammad wala Sidi Ahmad yéen ñëpp histoire am booy na seeni nopp li tax ñu tuddee ko jooykat bi dafa ñëw walaata fa mu fanaan ku fa mës a fanaan gaynde yi reere la am ku ni ko góor gi tee nga jóge fii nga nekk dem feneen ndax fii ay gaynde fii fàddaate mu ni fii la ma sama borom yabal te fii lay dal mook ñamu àndal waa dëkk ba xool dat ni nañu ko xaar bu subaa su fekkee gaynde yi fàdd na leen bu fa desee ay yax ñu ñëw rafetal ko rek suul kii ma gis ëndale na ay bagage bu subaa bu ko gaynde yi fàddee ñu jël bagage yi bët set ñu ñëw fekk maam Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay ma nga toog gaynde yaa ngi toog wala te riir wuti ko ñëw ba agsi nuyoo mu ni leen agsi leen ñu ni ko waxal ak sa ñi mu ni yéen xanaa xamu leen bu ngeen ragalee yàlla lépp lu dul yàlla da leen di ragal ñi ay jaamu yàlla leen agsi leen ñu door a ñemee agsi premier kaddu ba ñu ko njëkk a wax mooy dañoo bëgg nga jëleen ñu fi ñi mu taxaw ci saase lañ ko wax rek mu daal ni yaa man tanazzaha bil kamali an waladi wa walidin xussa bil baqaayi wal xidami bi say xakuukin ibnadin qadimin fajasin bi tamtamat damdamadha kaxsi ya ahimi barik lana ardana bil baayi an ajalin wahab lana nicmata tuula min anniami watrud li saakiniha min assibaahi wa min kulli al aqaaribi wal qayaati wassaxami moom ay gaynde lañ ko dàqalo woon mu boole ca jiit yaag jànkalaar yaag jaan ya waxfir zunubi wa zanba man maay nazala wa zid salatan ala almuxtaari fi lqidami daa di geesu gaynde ni leen xuumu ila qaanata gana la ci jublu am na benn xur bu fa nekk ñu koy woowee waadi sibaq gaynde yi daal di rang def benn rang bu jub di dem moo tax Sëriñ Mohamed Buuna way ko daan ni wala te daa daje te ni bekkaaya man di ciy leer xajil nu gaynde yi ba nu am nun fu nuy naan mu geesu gaynde ya naa leen ay ca wéy leen ba gaanata mooy gana fii wala ta fii naan ñu toftale yéemu suuf si riir garab yi nuy ñaay te naa ko noo ngi dem nanga nuy sànni ak ñaan bi gaynde yi demee nag ñu ni ko yow fii ngay toog dëkk ak ñun mu ni nag ñëwuma woon pour toog dama ñëwoon jaar fi di leen ziyaara waaye damay continuer sama yoon ñu ni ko leen de am na soo fi toogul jàjj ñi si suñu diine ëllëg dinañu layoog yow ci kanamu rasulullah ni ko dañoo wax nga toog dimbali ñu ci suñu diine nga bañu fi dem mu ni tënk ngeen ma ci sharia maam Cheikh Ahmadou Bekkaay toog fa di jàngale boobu wala te doy na waar di jàngale
ba ñoom ñëpp mu tënk leen ci diine taxawu leen ba benn bis fi mu doon jàngale alquran nag am benn rakka bu ko raw ci waxtu tisbaar la nee nañu nee na bi mu jógee di dem fekki jàkka ja rawe ko benn rakka waxul dafa fad rakka bi de ci julli mbooloo mu ñëw fay ko ba noppi toog di jooy bi mu ñëwee fu mu toog di jàngale rek ndeysaan di jooy kuy dund kay xam nañ say jooy waaye ki génn àddina ñu gis ay jooyam looloo mat a laaj danoo toog fi nu ko rob xur la woon te ndox yi fa la nu daan jaar te booba temps xur bu ndox dee wal di fa jaar lu bari mën naa wuññi bàmmeel ba te yàlla du wuññi suturam ñu jékki-jékki wala tam maral ay nitu yàlla yu bari gént di wax ni góor gii de fekk sulli wunu ko sul ko ci montagne bi dëkk bi dootul taw premier nawet neexul deuxième nawet ba neexul troisième nawet ba góor gi ni leen lii ma leen wax du dañ ñu ni kon nañu ko def waaye nañu laaj kii bañ ko fi suuleeg léegi ñaata at la ñu ñëw laajte Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay bàyyil xel maa ngi ci juróom yi de kañ lañ ko fi suuloon ñu ni Sidi Ahmad ma ñu xamoon de bi nu ko fi suuleeg léegi mat na téeméeri at ñu daal di ree dat ni kooku kay boo demee doo fekk nit ay yax nga fay fekk wala nga xam ni seey na ci waxin góor gi ni leen man kii ma gis suuf du lekk yaramam na ngeen ko sulli te na ngeen ko siiwal ñu daal di woote DMTV Xadimul Xilaafa Bestnet Sen STV ñëpp dajaloo daat ni def publicité suba am na ku ñuy sulli fii ci Njaasaan à 10 heures xanaa ceetaan ma dina bari ñëpp génn ñu ñëw fi góor gi tëdd ñu sulli ko càngaay la sax soppeekuwul ba yaram way soppeeku nañu dem ci bindu Cheikh Sidi Muxtaar wa najluhu la indi parce que dafa njëkk indi nazilu faskin lahu qadrun wa manhabatun kooku Sidi Mamadul Kuntiyu nazilu fask la moo tax mu ni wa najluhu way dina ma ko permettre su dee man dama naan ko wa jadduhu ndax maami borom Njaasaan ci moom lay waxtaan wa jadduhu xad baka 90 tatba'uha ashrun maqaafata rabbil kawni musdajiri bi amrihi naqala al aqyaaru jussatuhu min ba'di qarnin falam tarmim walam taxuri nee na niki maami borom Njaasaan jooy na 90 juróom-ñeent fukki at tatba'uha yu teg ashrun muy qarn muy un siècle lu tax ragal boroomam rek ñu baax ña wax nañu xibaar ya sullees na ko moom Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay nee na càngaay la sax soppeekuwul ba yaram way soppeeku am ku ko xool rek gis rangooñ yi fii na bët bi meloon mu daan ni yuuxu daan ni kii de rakkaa ba mu doon jooy ndeke mi ngi koy jooy ci bàmmeel ñu commencé naan Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay Abu Damah lii moo indi ñu naan ko jooykat bi xanaa indil naa la Bekkaay bi njëkk juróom laa la waxoon de kon dese naa lu ma la war a leeralal gaynde yee dañ ko daan siyaar gaynde ya nga xamante ne dañoo demoon Gaana dañ daan ñëw di ko siyaar wa kaanatil usdu bil mummaati taxsiduhu tabarrukan fa yazilu durra bin nazari Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay mu nekk fa nag nekk walaata kii di benn Bekkaay bi moo njëkk a jaboot ci kunta benn doom la ñu daan am dale ca Uqba ibn Naafi ba ci Cheikh Sidi Mamadul Kuntiyu mi njëkk a sant kunta parce que bàyyil xel ni kunta tamit du sant tur la maamam Cheikh Sidi Ali moomu nga gis rek defar na fukki xutbu Cheikh Sidi Ali defar na fukki xutbu léegi nag moo doon def siyaaqa yooyu mu doon def nag mu gis jigéen ju baax ju tudd Ahwa bintu Muhammad Alim ibnu Kunta ibnu Zamd ba léegi maa ngi ci benn Bekkaay bi mu daal di koy jël soxna ñu may ko boobu mi ngi def siyaaxam tourisme religieux mu daal di koy jël soxna sa jël weer mu tàggoo ni maa ngi dem kii ci sama soxna góor lay doon su ganee àddina nañu ko tuddee Sidi Muhammad léegi nag maam ji yar sët bi
ñu arab daan na wax maam baay ñu naan Sidi Mouhammad ibn Kunta ñi wax Hassaniya naan Sidi Mouhammad wulu Kunta ñu koy wax ni Sidi Mouhammad doomu Kunta léegi nag ñu naan leen Kunta yi si Mamdul Kunti yu moomu nag moom Ahmadun faqat benn doom la ko yàlla dénk moo tax waykat ba daan ni si Mamdul Kunti yu walat min najlihi lbekkaayi Ahmadun faqat Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay moom moo njëkk a jaboot ci Kunta moo tax Kunta yi tasaaro mooy maami borom Njaasaan moo tëdd ca walaata ca 16e siècle ba tey te boo demee parfum ba muy xeeñ moom lay xeeñ ba tey càngaay la soppeekuwul yaram ba soppeekuwul kenn ngoog ci Bekkaay moom la yàlla baaxe moo njëkk a jaboot moom moo jël soxna suñuy wax Lalla mint Amri Gilaal maami sëriñ Bekkaay baabu sama sëriñ am ci ñetti doom taawloo ci alxawzu Mouhamad Kuntiyu Saxiir Mouhamad Kuntiyu Saxiir am juróom-ñaari doom mu teg ca Cheikh Sidi Amar Cheikh mu teg ca Alhaj Aboubacar am ñaari doom Ahmad Faqih Kunta wa Abdurrahman mooy ñoo ñu jóge woon Algérie ñëw jaali si fakar Ahmad Faqih lañ mu teg ca Cheikh Sidi Amar Cheikh mu am ñetti doom ñuy fukki góor ak ñaar ñii ñoo meññi Kunta yi ba nu tasaaroo partout dans le monde kan mooy ñaareelu bekkaay bi mooy Sidi Bekkaay moo jur maam Cheikh Bounama mi nga xamante ni moo jur suma turandoo Cheikh Bounama way juróom mi ngi tudd Sidi Bekkaay ma nga ca Algérie dëkk bu ñuy wax Aqibli kon wax naa la ñaari bekkaay am na ñetteel ku ñuy wax Cheikh al Bekkaay Saare Diin borom dëkkub diine ba Cheikh Sidi Mahamadul Khalifa ko jur Cheikh Sidi Mahamadul Khalifa Cheikh Sidi Muxtaar ko jur moom moo yoroon flambeau bi ndax maam Cheikh Bun Ama ba mu nekkee ca Bulanwaar di def tarbiyaam juróom-ñaari at rek la fa def maam Cheikh Sidi Muxtaar yeewi ko fiiraange am ñu ni kii bi mu fi ñëwee yàggul lan moo tax mu ñëw rek góor gi di ko yeewi góor gi ni leen bi ngeen di ñëw saaku yu deful dara ngeen moom nag feesoon na dañ ko doon fecc li rek waaye ca nekkinam foofa du loolu rek bi mu ko yeewee ci xissa bu gudd ba mu ñëw ba sañ ci ndànk daf fi nekk 1800 ba 1811 ñu tàgge Cheikh Sidi Muxtaar mu dem di ko jaale ji bi mu demee jaale ji maam Cheikh Sidi Muxtaar nag keroog la dajale mbooloo ma fa nekk yépp waxtaan ak ñoom maam Cheikh Bounama moo wax ni nanu jaayanteeg Cheikh Sidi Mahamadul Khalifa Cheikh Al Hadj ci la bokkoon ci circonstance bu metti mu waxtaan fa nag ak Cheikh Sidiya ci kanamu Cheikh Sidi Mouhammad am lu mu ko jox ni ko daan nañ ci waxtaan waaye nag lii dama bëgg wax la ni borom dina ko jël si sama doom lay doon ganeegul àddina waaye su ko matee dina ko jël si ndénkaane boobu la borom Njaasaan demoon jëli ca Butlimit waaye li yéeme at ma mu koy jëli ci la Cheikh Al Bekkaay Saare Diin génn àddina kon wax naa la ñaari bekkaay borom Njaasaan dem jël ndénkaane booba ci xisa bu gudd dama jël si sama yëf lan laa la yoreel lala sama baay joxoon ca kër Cheikh Sidil Muxtaar mu daan ni ko man day li ngay wax xaw ma ko mu ni ko su ma ci amee ndigal duggi jël ko mu ni ko jox naa la ndigal mu dugg ci biir xool fa mu ne jël yëfam keroog lépp luy xeetu teraanga Cheikh Sidiya defal na ko Cheikh bu Mouhamed Kunta suma turando ngir xam ni kii moo mat sëkk li mu doon te ku nekk xam na Cheikh Sidiya lan moo ko yóbbu woon ci Cheikh Sidi Muxtaar Cheikh Sidiya bi muy dem booba du jaahil de kaana kaamilan booba mat na sëkk lenn rek la doon wut walam yakun mukammilan dafa doon wut ku muy àggale loolu la demoon wuti kër Cheikh te ba mu demee mat na ko sëkk kon indil naa la ñetti Cheikh Al Bekkaay ci juróom rek lay jëm
mais beneen Cheikh al Bekkaay bi mooy kii yar sama turandoo mooy doomi maam Cheikh Bounama toog ndànk mate ko sëkk uuf njaboot gi borom àndaari ndànk ya bis bu nekk mu rey nag ca pénc ma rey nag këram rey xaar kër maam Khalifa rey xaar kër maam Sidi Maxtaar nattal ñëpp jël kooku la maam Cheikh Bounama dénkoon sama turandoo ni ko bu ko kenn sonal am na lu nekk ci moom sa rakk la waaye sa dooma ni ko wàllu njàngam am na xarit bu ko ciy dimbali mu taxawu ko lool yiir ko fu mu dem yóbbaale ko xataa ba muy dem Ndar keroog dafa yóbbaale sama turandoo moo tax Cheikh Bekkaay Baabu sama sëriñ daan ni Cheikh Bou Kountaay wali laa jël sax tubaab bi Ndar géej àndoon na fa ak magam wane fay mbir yu kéemaan dem boobu nga doon gis maam Cheikh al Bekkaay te jàkkaarloog Faidherbe te ya ca xew-xew ca baaraam yay génne bali fital kër gi sax bëgguñu ji wax yooyu waaye sama turandoo la àndaloon maam Cheikh al Bekkaay fa tabarakallahu kon wax naa la ñeent sa question maa ngi ci juróomeelu Bekkaay béykan mais mooy Cheikh al Bekkaay mi nga xamante ni mooy taawu suma turandoo njëkk a yor xilaafaam bi muy toog ëddëdu walad la toogee 40 ans xam nga lu mu ciy teg 15 ans la def ci xilaafa 55 ans ëddëdu mujibu way juróom génne àddina ëddëdu dalil 74 kon góor gi la yàlla may ay mbiram mu méngoo góor gi la yàlla may ay mbiram parce que nga bëgg buur bëgg laa ko gën nga bëgg buur bëgg laa ko gën looloo tax ma daan ni mënoon nanoo fanaan ci juróom ca la ma la wax sa question bu njëkk ba te mu bett ma lool mooy bi nga ma laaj muy hymne kër gi noona la ma bii bettee ma indil la ci yii pour ñu téyee ko sunu pas-pas waa borom Njaasaan ak gàmmu nag xanaa mooy sa ñetteelu question borom Njaasaan ak gàmmu borom Njaasaan ak maamam ngay wax yàlla dafa dogal mu jubóog rasulullah maamam moo ko bëggal boppam waaye borom Njaasaan boromam moo ko bëggal boppam xam nga rasulullah mooy jaaruwaay bi yàlla dañu yoon ci yàlla Muhammad waxal nit ñi sunu bëggee ma bëgg leen nañu la topp yow mi ma bëgg xul in kuntum tuhibbuna allah mu ni nga joxañ sa bopp joxañ bu dul puukare fattabi'uni su ko defee yuhbibkumullah ci bëgg rek lay wax tey borom Njaasaan yàlla def ko muy muraat yëgal ni dafa am murid am marid am muraat dafa am ku nam ma dem ci boromam bis bu xëyee loolu lay wut di nab nabi ba keroog yàlla di ko dimbali mu àgg ci moom am koo xam ni marid la bu xëyee waxul ci yàlla dara yàlla waxul dara ci moom am koo xam ni muraad la bu xëyee bu waxee ci dara ci boromam wax ci moom dara bu waxul dara ci boromam wax ci moom dara koo koy borom Njaasaan maamam yi dañ ko doon xëccoo ci ni ñu ko bëggee moo tax waxam yi du neex a ñeme mu jubóog maamam yëpp di ko seet si moo tax samay tawasul yi may def ci moom loolu laa koy wax di ngeen déggul mu bari ma naan ko sa maam yëpp nañ teew mu jubóog rijaalul xay bi ñëpp dañ koy seet si ku ne xam na digganteem ak Qadar noonu la mel ak Waysul Qarni noonu la mel ak maamam yi Cheikh Sidi Abdou Qadir Jeylaani ñaata yoon xasidaam yi yenn saa yi du ma ci bëgg sori ana alladi rafaxtu Mustafa al Karim fii qaaba qawsayni maa Jilaani mosuñu tàqali ko te kat
ñoo bokk tur Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mi ngi tudd Abu Muhammad mais sama turandoo borom Njaasaan mi ngi tudd Abu Muhammad mu bokk ak rasulullah maam wëlbati ko yonent yàlla Muhammad di maamam ci gàttal way juróom maam Cheikh Bun Ama moom na Chérif moo ko jur maam moom na bintu Bazlul Ismaïl la bay bi tudd waaye tabe gu mu tabe su la daan may xaalis da la koy xëpp xam-xamit noonu day bëpp wallahi bazalta maalan wa ilman noonu la ko yàlla bindee woon ñu naan ko Bazlul kooku sëtu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani la te Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ci wàllu yaayam Xuseyn mooy maamam ci wàllu baayam Xasan mooy maamam mu nekk Chérif umman wa aban am sax geneenug Chérif mooy sharafug ragal yàlla moo tax sëriñ Mohamed Bouna ba mu koy tàgg mu ni Cheikh Abdul Qadir mani la cheikh yi mel ni moom bariwul mooy Chérif umman wa aban ñun sunu sëriñ tilimul ab Chérif la sax ñetti yoon lay ñetteel ba moo di ragal yàlla waaxidun ka ko may tiitar ak maqaama yu dul dañ du wàññi ko abadan Cheikh Abdul Qadir ku mu fal ak wilaya daa ko falu soo gëmul nu dal di la fël ak texee di jublu ci yow loo falang dana dal waaw foofu côté Chérif gi laa la indil lu tax nag borom Njaasaan ànd ak ñëpp mawlud bi ba pare bu dara desul lu dul ngénte ñu ni moom mooy ngénte wax naa la ko moog Rasulullah dañoo bokk maam moo tax mu am cër bu toll ni maamam ci wàllu baay mu jur Rasulullah ban maamam borom Njaasaan mi ngi tudd Cheikh bu Mohamed Kunta way juróom mooy maam Cheikh Bun Ama Sidi Bekkaay ko jur Sidi Mouhammad Abdourahman Ahmad Sahibu Naamata Abdourahman Haj Aboubacar Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay Sidi Mahamdil Kunti Ibnu Ali Yahya Ousmane Yahsh Dawman Shakir Aqib Uqbatul Mustajab Uqba mii mooy maamu Kunta yi Uqba mii ma lay wax waxuma Uqba ibnu Amir de Uqba ibnu Naafi Fihri mooy maami Cheikh bu Mohamed Kunta borom Njaasaan Uqba Naafi moo ko jur Naafi Abdul Qays Luqayt Amir Umayya Zarb Haris ibnu Fihir yëgal ni diggante Uqba ak Fihir Quraysh ibnu Malik juróom-ñaari maama fi dox waaye yëgal ni diggante yonent yàlla Muhammad ak Fihir fukki maama fi dox Sayyidina Muhammad ibn Abdallah Abdul Muttalib Hashim Abdi Manaf Qusay Kilab Murata Kaab Luway Ghalib Fihir lii moom moo tax borom Njaasaan am njureel ba mu fi ñëwee léegi 1883 ren la 140e édition ba mu fi ñëwee léegi moom borom Njaasaan at mu jot rek mu ngi màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tegale nag di jàng téere yi gis nga su gàmmu masaan jot bi mu ñëwee booba temps defal na ko sax ñu bari am na ñu mu tariloo sax ay téere defal na ko maam Ansu Caam téere bii di Ibnul Muhayyib sunu masaan a dem Gàmbi ca fa mu dëkk ñoom loolu mooy doon seen ndam bi su mawlud mu dem toog fi borom Njaasaan téye ko daanaka bañ ni suba la mu waaj ni ko sunu bis baa ngi waaj a ñëw mu ni ko demal sol ko téere bi te ñoom nag mu dem jorul tiimul téere loo laaj maam Ansu mu tari ko dañ daan jàng fi Hamziya dañu daan jàng Xuratul Absaar dañu daan jàng Mawlidul Manawi dañu daan jàng téere kër gi d'abord salawaat yi nga xam te Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moo ko def dañu ko daan jàng dañu daan jàng salawaat yi nga xamante ni Cheikh Sidil Muxtaarul Kunti yu moom moo ko def téereem bu siiw boobu du téere rek di Nafqu Tiib fii salaati ala nabi al habib nga xam ni téere bi dafa am histoire fa tabarakallahu noonu la mel ci salaatu yi nga xam ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani def na ko
am na ci benn daf maa jege ba mu ëpp jàng naa ko màkk bay seet sama xol di xool ndax seeyul kër gee mel noonu. loolu la yàlla dogal ma aj 2008 ku ma jige li génn ci man ci rangoñ da nga naan lii ndax mës naa génn ci nit te dara waralu ko lu mooy salatu ala nabi. kër gi moo bindoo noonu fa tabarakallahu ñuy sant yàlla borom Ndiassane nag di def loolu di ko def 1883 ba 1902 xoolal ma rafetal googu. maam Seydil Hadji Malick war a taxawal gàmmu mawlud ñëw waxtaan ci ak moom muy mbokkam di xaritam bi mu waxtaanee ak moom ni ko dafa bëgg a taxawal gàmmu mu ni ko kontaan naa ci gërëm ko ci sant ko ci ni ko te pour wan la ni kontaan naa ci bisu mawlud bi da ngay woo mbooloo man ma wàcce fii kaamil ñu def suñuy salawaat ñu fekk si la su ngénte jotee ma ngénte ndax bii wàll sama maam la bii wàll maag moo bokk maam rasulullah xurayshi la waaye hashimi la ñoo bokk xurayshi gi ñoo bokk nekk hashim mu nekk ci suma maam borom Ndiassane 1902 la commencé di def ngénte li ndax lu tax doom mënoo ko ngénte te juróo ko mbaa ki ko jur jox la ndigal lii moo boole kunta ak ngénte bu nu ñëwee nag naka lañ koy defee ñu ngi koy def ci tudd yàlla ci bàkk yoon ci yàlla Muhammad ci fàttali ko ay jikkoom foo ma déggee ñuy wax ci gàmmu ña koy contre ak yooyu duma ci commenté dama leen di defal nasiha képp koo xamante ni ma bëgg ngaa daasaat sa diine del ñëw gàmmu nag parce que soo fi ñëwee di nga gën a bëgg yoon ci yàlla Muhammad di nga gën a bëgg jàngaleem fii lan lañ fii def wàcce alquranul karim di ko jàng dëkk bi riir bu ñu demee ba ca ngoon nga nag ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boo demee ci bërëb yi ñu koy taggee suñ waykat ja waxee ba ca kanam borom xam-xam yi ñëw jajji din ñi ñu koy def di bàkk yàlla wax dëgg yàlla nag loola képp ku ko sa xol attanul man day wax dëgg yàlla danga may mujj jaaxal nag loola nag mosu fee jóg muy teraanga jooju loolu tax dëkk bii di dëkku barke yàlla dogal nag bi ko borom Ndiassane di def ba 1914 mi ngi tombeek un 13 juillet ci la génn àddina bi muy waaj a génn àddina mu woo doomam maam Cheikh al Bekkaay bokk na ca ndénkaane ya mu ni ko Bekkaay lii ma yor day lu jóge ci góor la di wàcc ba yegg si ci man maa ngi lay ñaan ngal la waaye bul mujje puso bi mu réer doom nawle la yëgal ni tariqa bi ñaari laaf lay naawe mabniyatun alal kitaabi wa sunna samaam Cheikhu Jeylaani nee na fa man xaalafahuma fa laysa minna ku fi bàyyi ñaar yi rek nee na bokkoo ci ñu téere bi yàlla bi sunna samaam yoon ci yàlla Muhammad Bekkaay na nga sax ci lii Bekkaay na nga uuf say rakk te yërëm leen Bekkaay na say rakk topp ci yow Bekkaay na nga laaye biir képp ku ko bëgg Bekkaay képp ku la dog na nga ko jokk na nga fonk sa dëkku baay bii te su ma génnee àddina waay na nga góorgóorlu gaaw denc ma su ngeen ko defee te sax ci li ma wax ku fi toog ki koy wuutu mën naa tax ngeen fàtte ko ndax barke bu nu yësal la ku fi toog yaay man ñu noddu tisbaar mu ne loolu du nodd julli ruu borom Ndiassane dog ñu rob ko diggante tisbaar ak tàkkusaan may laye biir ñiy wax naan daawul gis tubaab kay tubaab yi daan nañ fi ñëw daan nañu manqué sax AOF lu ñu fayee seen personnel Afrique occidentale française borom Ndiassane di leen lebal li nu jaawale kay mooy loolu bis bi mu génnee àddina tubaab daf koo tiimul borom Ndiassane mi ngi génn àddina le lundi 13 juillet tubaab yi ñu ngi fi ñëw le mardi 14 juillet
bi nu ñëwee fekk nañ lu war rek Cheikh al Bekkay def na ko, dénk maam Kanda Touré caabi yi, maam moo tëj néeg yëpp, ñu ñëw fu ci nekk moo leen ubbil. kon loolu lay daye biir ñi naan gis na tubaab ba tey. commandant de cercle bi mu fi ñëwee di wax ak moom yàgg na fee ñëw, te mu yabal góor gi Modibo, ñu ko Modibo demal wax ak moom. ñoom daawuñu hésité, te booba mos ta jàng école française, mu dem rek wax ak moom làkk ko tubaab yu wér, dellu si nag nit ñi di ko yéem naan Modibo mooy maamu général Keita bii nga doon dégg ndeysaan, mos ta jàng tubaab dem di wax ak kii. ma wax ci sama xel ni leen daa jëfe ndigal moo tax borom Ndiassane dégg ko bariwul woon wax, mu ni loolu ngeen di tiitoro, mu ni bila fayda. bisoo ayit mu ni loolu du ndam. Modibo mu ni ko jógal tari alquran, muy bàgg nit ñi di ko xool mu tari Baqara ba Naas, mu jën a nekk alimu kulli fannin, bokk ci ñiy jàngale. suñu bindee lettre arabe mën na ko tontu, suñu bindee lettre français mën na ko tontu. te daara ji kat mu bokk ko góor gi Mayib Ba, Cheikh Mayib Ba, maam Issa Ndiaye, maam Jaafara Dramé, ñooñu mag ñu baax ñooñu fa tabarakallahu ñëpp borom Ndiassane defaral leen boppam. taxawaay boobu nag Cheikh al Bekkay mate ko sëkk, Cheikh al Bekkay mate ko sëkk, toog fi 15 ans uuf njaboot gi, miiras baayam, taxawu leen, ñi mu war a yóbbu gànnaar mu yóbbu leen ba 1929 Cheikh al Bekkay génn àddina. Cheikh Sidi Lamine ñëw jël relève bi de 1929 ba 1973, 44 ans de du dum, kenn yabuñu, kilifa diine mosuñoo yàpp, kilifa aada mosuñoo yàpp. noona Mam Mamadou ñëw jël relève bi 1973 ba 1976, 30 mois la toog, 2 ans 6 mois lotissé dëkk bi, yaatal mbedd yi, indi robinet, ainsi de suite, yaatal. Cheikh Sidi Yaxya ñëw mi ma tuddee borom Ndiassane 1976 ba 1987, ëdëdu huwa 11 ans la toog. fa tabarakallahu defar dëkk bi, lépp loo xamante ni jotoon naa rëcc ci kër gi Cheikh Sidi Yaxya delloo si na ko. Cheikh Sidi Yaxya génn àddina bàyyi boo ñëw 1987 ba 2006 le 29 avril ñëw ni may caatu borom Ndiassane, daat ni këll ba nga xamante ni sama bay dëppoon na ko dippar ñi naa ko def ci meew waxeertu ka daan bind jox ma, ka daan wax ma bind, ngir rek bëgg ma yokk doonay maam bu naam. moom ma njëkk a sant émission en 1998 ma def ko rajo. boobaak léegi mu may santi jàng te booba matuma ko. mu ñëw dalal ma, yaatal fa tabarakallahu, yaatal dëkk bi, yokk te wàññiwul. mu génn àddina Cheikh Seydil Hadji Maam bu ñëw di premier sët bi njëkk a toog fi 12 ans. xabaayilu Kunta 12 la, xabaayilu Quraysh 12 la, maam Allah ji nekk fi ci rafetal, yaatal dëkk bi, lépp ku ne xam na ni lépp yokku na. xabaayilu Kunta nag dajaloo ñëw fekk ko fi daal ni ko yaay sunu kilifa. Kunta yëpp ci àddina bi ñëw dajaloo ni ko yaay sunu kilifa. mu génn àddina rakkam ñëw toog, Cheikh al Bekkay, may caatu Cheikh al Bekkay ma nekkoon taawu borom Ndiassane. mbir mi doom yi jeex nañu, ki tudd Cheikh boo ko tëj. léegi sët yi war a ubbi, ki tudd Cheikh boo ko ubbi. na mu demee woon ca jamonoy borom Ndiassane, Cheikh al Bekkay ko wuutu, Cheikh al Bekkay ñëw wuutu ma bala. moo tax mu ni tekk waxul, nekk fi moom it ba matal ci juróom yi. du wax lu dul lii ma leen di digal de xam naa ni yéen a ngi ci. lu ngeen di def ba waxtu julli jut na ngeen ko bàyyi dem jàpp te julli. bu ngeen paree balaa ngeen a jóg na ngeen ñaan seen soxla te ngeen fonk seeni wayju. lii mooy kàddu Maam Bekkay ba ni mu génnee àddina. mu génn àddina nag fa tabarakallahu le 16 mai Cheikh al Bekkay, Cheikh Bou Sidi Muxtaar daal di ñëw wuutu ko. na mu bokkee woon ak Alaaji Maam bu seen ñaari yaay yi bokk ndey ak baay, noonu la bokkee ak Cheikh Bou Sidi Muxtaar mi seen ñaari baay yi bokk ndey ak baay. kii toog nag déglul ma xam la ko, jafewul, mooy ki doon ak mbaax. Cheikh Bou Sidi Muxtaar kii inna al xilaafata
xat atatka ya sanadi min duni ma talab Cheikh Bou Sidi Muxtaar inna zawaiba min fi'rin wa ihwatihim yaa doonnu garmiya Cheikh Bou Sidi Muxtaar lu ñëw rek daf koy séddale tabaski xar yëpp lay delloo njabootu Cheikh Bou lu ñëw mu séddale Cheikh Bou Sidi Muxtaar ci wàllu fidda nag lii ñëw sax du laal alalam yaa donn ak tabe Cheikh Bou Sidi Muxtaar ma wax nag ni nañ ko bàyyi xel macciinu dimb nag dina tax ak wexam na ngeen teey bu kenn jéem a yeb Cheikh Bou Sidi Muxtaar gars yi nawet bi bar mbagga ku ci yaafuus sa tool dana booy ñëw leen ñu jàppale Cheikh Bou Sidi Muxtaar ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér lépp lu ñu fi wax mu baax ndimbalu sunu borom la lépp loo xamante ni wax nanu ko te jaarul yoon nitamatul te nag waxe wuñu sax ak wér waaye yéen du ngeen ñu sant lu nu deful nabi nañu maa ngi jeexal di leen wax nag ni maa ngi wax la xamisu xulafa daan wax nit ñi dañuy am yaakaar rek naan la dangaa baax soo ko mësaan wax moom Omar ibn Abdul Aziz foofu sax lay tëjee ci juróom yi ndaxte ñeenti xulafa ñoo am xulafa wa arbaa waaye Omar ibn Abdul Aziz la ñu andi mu juróomeel leen ngir mbaaxam moom kàddoom lay tëjee daf daan wax ni yàlla na nga leen baal baax yi ñuy wax ci man te xam nga ma xam boo ma càmbaree rek duma ma waaye yàlla bul tas seen yaakaar ci man allahumma ijalni fawxa ma yazunun wala tuwaqizni bima yaqulun waxfir li ma la yaalamuun allahumma ixfir lilmuslimin walmuslimat walmuminin walmuminat al axyaai minhum wal amwaat ya rasul allah ibadi sufuf